da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. jàmbaar jaaji nii kii mooy jàmbaar gi nga xamante ni moom moo defar lal bu yàgg bi nga xamante ni daw na yaram waaye lal bi ak dal bi ñu ci lal bi ay góor rek ci ay bañkat rek ci ñoo xamante ni fa ñu nekk bëgg Sénégal rek lañ ko yóbbu sanction yi jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw darab bi nga xam ne yaakaar naa fañ nekk tey jii kaso ba seen place déedéet loolu fa yëpp mooy fulla ak fayda ak fit ak buy ak bañ ko leen noonu moo leen dugal kaso nga kaso ci seen place ñi wax Macky Sall nag mu bàyyi ñii ci nii ba mu bàyyi ci naan parce que jaay doole gi ak bu taal gi ak dóor bi ak fekk bi ak lay dafa war a dakk dañu ko wax xamal nag mooy ñun benn candidat la ñu Ousmane Sonko moo suñu place A moo suñu place B Ousmane Sonko dong la Ousmane Sonko dong la Ousmane Sonko dong la du keneen Ousmane Sonko point